asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. gannaaw ba ndigal la bàyyikoo ci sëriñ Muntaxa Mbàkke di xalif général kullu murid yàlla na fi yàgg lool ci ànd ak wér jaar ci sëriñ El Hadj Abol Baraka di xalifa Cheikh Modou Fadal ak mboolem njabootu Cheikh Modou Fadal yàlla nañu fi yàgg lool ci ànd ak wér agsi na nag ci sëriñ Falilu Mbàkke moom sëriñ Jili Mbàkke Falilu muy bis bi nga xamante ne bii bisu ñaan la ak bisu fàttaliku sëriñ Jili moom Cheikh Modou Fadal dëppoo itam ak bis bi nga xamante ne bii ci la jébbaloon waajuram mu tedd wa kaamilam bu sell ba ñu koy amal ci këram gi nekk fii ci Touba gaar bu ndaw benn fan ci weeru safar sëriñ Falilu Mbàkke moom sëriñ Jili ànd ak mbooleem njabootug sëriñ Jili di ko yëgal mbooleem jullit yi di ko yëgal itam mbooleem ko askanoo ci maam Maaram Mbàkke waaye di ko yëgal mbooleem njabootug sëriñ Tuuba Cheikhul Xadim waaye mbooleem ñu bokkal Cheikh Modou Fadal di ko yëgal itam mbooleem ñi aju ci seexi sëriñ Tuuba yi rawatina taalibe yi bàyyiwul kenn muy bis bi nga xamante ne bi moom la ñuy jagleel buntam ci sëriñ Tuuba Cheikhul Xadim mu di sëriñ Jili moom Cheikh Modou Fadal ñu fas yéene ko amal juróom-benni fan ci weeru safar ba tax ñi ngi koy fàttali mbooleem réewum Sénégal mbooleem waa bitim réew daayira yi soppe yi xarit yi am di jàmm yi ak wóllëre yi bu ñu xëyee daañu fa yendoo jàng alxuraanu karim xasaayit yi sëriñ Tuuba ak bépp xeetu ñaan bu yàlla ñu defal ko ab jullit bu ñu demee ba tàkkusaan nag sëriñ bi yeewi mbooloo bi ba tax na ñi ngi koy fàttali ñëpp bàyyiwul kenn ñu fas yéene ko amal juróom-benni fan ci weeru safar wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu